di masawu ñun waa Touba ndax képp ku di murit rek mën naa ni Touba mooy sab dëkk muy la fa xew mu nekk loo xam ne nag mën naa ni nattu la rek donte metti na lool waaye du Touba rek lay am ndax mën naa ni Màkka ga nga xamante ni fa la gën gi mbindeef tëdd sax dafay inondé waxuma la ak Touba après Touba am na yeneen dëkk yoo xam ne tamit inondé nañ ñoom tamit ñu ngi leen di masaw ndax Touba ñeenti nit ñàkk nañ ci seen bakkan mu nekk loo xam ne wax dëgg yàlla metti na waaye ñu ngi jaale seen ay mbokk jamono ji nag ndox mi bari woon na fa lool waaye mu ngi wàññeeku bu baax ñu ci sant bu baax a baax Sëriñ Muntaxa maanaam yoon wi nga xamante ni wane na ko ndax mën naa ni saa su nekk rek day wane yoon jël 200 millions def ko ci mbënd mi kon ñun taalibe yi sunu dërëm ak lu mu mënti doon yaakaar naa ni waruñu koo xeeb ngir def ko si nee na tamit képp koo xam ne am na fa kër tëj ko muy këru màggal na ko aal ñi nga xamante ni ndox mi dafa nungu seen kër teg si ni tamit am na pàkk boo xamante ni soriwul Touba dina ko tabax ngir yóbbu fa ñeen ñi nga xamante ni seen kër yi dafa yàqu muy borom mbég mi di borom yërmande Touba nag jamono ji maanaam laaj na waxtaan ci borom xam-xam yi nga xamante ni ña nga fa ngir ñu xool canal yi naka lañ ko mën a defare ba lii xew nii bu nawet bi ñëwaatee saafara dina ci am ndax il est temps ñu xool bu taw bi ñëwee naka lay mën a def ba ndox du mën a nangutu génn kër donte bu ñu demee xool kër yi nga xamante ni foofu bërëbu ndox la ñu xool fu leen yóbbu ñu jéem a def foofu xool canal yi naka lañ koy gën a mën a yokkee pour que maanaam nit bi ci mën a loro wala ñu jéem a xool pexe moo xamante ni ndox bu ñëwee dina jàll ndax kat mën naa ni bassin de rétention boobu noonu fees gi mu fees indi na loraange yu bari ndax su ma juumul ndokk ñoom it ay tool lañ yoroon waaye ndox ma yàq na fa lu bëree te ñoom it ci lañ doon liggéey waaye comme li ñuy wax rek ñu santaat yàlla bu baax a baax ndax am na yenn réew yoo xamante ni kat saa bu fa inondation amee di ngay dégg plus de ay 200 personnes wala lu ko ëpp ñoom ñoo fay ñàkk seen bakkan kon nañ santaat yàlla bu baax a baax te ñaan borom dëkk bii di Serigne Touba mu saafara mbir mi maanaam saafara gi mooy xool yan pexe lañu mën a def ba dëkk bi maanaam ñu def ay canal yu am solo yoo xamante ni bu ndox mi ñëwatee dina mën a dem te du indi benn loraange ñi yéene nag Touba maanaam inondation yi fa am muy ñenn ñi nga xam ne moom ci internet bi lu ne la ñuy bind di wax naan waaw xanaa yéen du yéenay wax yéen sëriñ yi yóbbee àjjana ndax taw bi jógewu fii wala di wax naka su dul noonu yooyu noonu yëpp daa nekk yoo xamante ni pour man mooy borom xol yu ñuul yi rek mooy ñi nga xamante ni duñu mës a nangul Serigne Touba waaye tamit seenu xol du mës a neex ndax Serigne Touba moom képp ku ko mënul digérer wala mënoo digérer dëkkam bi di nga dëkkee xol bu bon te doo ci mën dara ndax Serigne Touba suñu borom moo ko fàggul waaw moo ko fàggul loo xamante ni fàggulu ko kenn muy li ngeen di bañ a dëgg kon nangul ko tawféex la bañ koo nangul nag xol bu amul góom la rek te xol bu amul góom moom fa ngay mujjee du baax waaw kon ñun Serigne Touba rek lañu am te di ko sant bu baax a baax muy jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba di ñaan képp koo xam ne rek loru nga ci mbënd mi rek yàlla na la suñu borom saafaraal ci barkeb ku tedd ki Xaadimu Rasuul di ñaan Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér ak képp koo xam ne rek ñëw nga def ngir mbënd mi jóge fi moo xam état moo xam ñu nekk ci opposition bi moo xam taalibe yi ak ku mënti doon lépp loo ci def rek yàlla na la sëñ bi fay jaa ngeen jëf sama gaay yi